indi leen mbir mu am solo ci wàllum ndoxum siti ña nga xam ne siti da leen naa jàpp ba seen yaram bi yëpp yàqu karaas na leen xar na tànk yi dem na ba wee yi sax normal la tut waaw jàpp na yaram bi ba sonal leen lool tey seen vidéo moo ñëw abonné ko laaj kon ñu àgg ci nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag waaw bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu leen. bu ko defee ñu ngi leen di siyaar di leen nuyu di leen jox kenn ku nekk ab wàcc waayam te di leen santaal lool si taxawaay bi ñun moom lañ leen sant rek doyut ndaxte seen xol a rafet te ay nit bu ñu bokkee am mbir mu doon sotti si ak def si yéen ngeen préféré taxaw di ci sotti rek dafa doon lu rëy ba noppi yamatoo leen nag di ci def nag seen kéemtalaay kàttan di yëkkati vidéo yi di ko partager surtout ñuy partager ñooñu moom dama amul seen fay dama leen di ñaanal ba toog rek wallahi ñooñu awma seen fay ndaxte seeni mbir ak seen liggéey dama cee kontaan ndaxte dara gënul neex nga gis sa mbokkub jullit wala sa mbokkub sénégalais nga xam ni kii kat carrément sama mbokkub sénégalais liggéey bi muy def kat rafetlu naa ko yëkkati yét ko sama waa ji nga xam ni jàpp naa ni lii moo ko dal wala lii moo ko sonal naa ko jox lii mu jariñu ci loolu ku baaxul mënoo ko ku baax nag lu baax rek lay def ku ñeen da ngeen a baax moo waral nit amul seen fay damay ñaan yàlla mi nga xam ne mooy fay kullu jaam rek mu fay leen defal leen ay yiw àdduna ak alaaxira defal leen mucc gu ànd ak mos defal leen jàmmi biir ak jàmmi biti defal leen jàmmi xol tey nag dañoo ñëwoon nag indi leen mbir mu am solo te di wax ngeen bàyyi xel vidéo bi bu baax bu nekkee wàllum faju dama ci insister li tubaab bi naan insister mooy dama ci ndëgg tànk waaw ndaxte damay bëgg mbir mi na ma leen koy wax ngeen doxalee ko noonu ndaxte wàllum faju dafa doon lu sensible waaw moo waral suñ ciy jàngale même boo koy jàngi ji sa xam-xam bi moo ëpp coono ka xam-xam yeneen yi ndaxte mag ñi dañuy bëgg lañ lay jàngal ci faju doo ko wàcc ndaxte amul làmbatu faju amul loolu amul làmbatu dangay xam nga def xamoo nga ba waaw looloo am ci faju ndaxte doo lor nit bu ko defee nag ñu ak ci si mbir tey kii ñu leen indil wëtteel la waaye tey du lépp la ñuy soxla kii moom la ñuy wax peexlaay maanaam peex am ñu koy woowee tëllëxlaay waaw peex am ñu koy woowee tëllëxlaay waaye boo demee Saalum ñoom yatu dëmm la ñuy wax waa Saalum ñoom na xet lañ koy waxee xet ñoom ni ñuy làkkee la xetu dëmm waaw dañ di sama nijaay moo tax ma ñëwee leen la tooñ dañ naan xetu dëmm waaw waa Saalum waaye bu nekkee Jolof ak yooyu dañ naan la tëllaxlaay wala ñu ne la péex moo nekk ni kii ngeen di gis nii ñëwoon nañ ci mooy senjeñ kii dafa baax lool dafa doon garab goo xam ne mag ñi maa ngi fàttaleeku bu baax mag ñi bu ñu yeewaan dañ daan yëkkati rek jox ko gone yi wala ñu woo gone yi rek ku yeewu rek ñu jox la ab kaas nga naan neexul nag waaye nag siti macha allah ndaxte jàngoro ja nga xam ne mooy siti mooy li tubaab bi naan microbe waaw da nga xam ne mooy virus waaw la nga xam ni mooy jàngoro ji waaw la nga xam ni bët du ko gis kii daf koy rey waaw moo tax mu am solo moo tax mag ñi dañ ko daan jox gone yi ngir siti bañ leen a daane ndaxte siti dafa bari ni muy manifesté wu mooy waral nit ki jekke saay loxo ya dem ba def ab xub boo xam ne kenn xamut wala loxo yi ñagas ba li waaj doon wax koo raay ku mu raay nga ne jësite ko laal waaw ndax yaram bu ñagas waaw siti dana waral tànki nit ki dem ba def ay góom siti dana waral tànki nit ki xar
ba li waa ji waxoon nee na ku ci def 3000 ba may dem kii néewtu ba may dem Louga nee na ku ci def 3000 mën ngaa dem marché ñëwaat ndeysaan fekk cité yi métti noonu cité mooy waral li waa ji waxoon rek nee na nit taxaw si arrêt nga de daa am lu muy seet ndagate cité ko jàpp ndeysaan waaw loolu moom xam naa di waaj daxawante waaw bu ko defee cité ni muy génnee dafa bari ni muy génnee si yaramu doomi aadama dafa bari ndaxte nit ñi bokkuñ te lekk day waral cité waroon génnee nii si nit ki génnee nee ndaxte am na aliment yoo xam ne danañ leen ko waxal ngeen xaw koo moytu yéen ñi nga xam ne da ngeen amee cité ku ci jëfandikoo kii moom daanaka mën ngaa delluwaat di lekk aliment yooyu bu la neexee soow piir maytul soow piir laa wax damay bëgg samay wax muy leen na ñu soow piir laa wax waaw maytul moo xam bi ñu kii la wala bi gaa yi defar la maytul jën bu ñuul moo ci gën a bon maytul waaye boo mënee bàyyi yëpp moo gën nag waaw jën baawal ndaxte muñ la rek du yàgg faju mi yàggut du mat weer nga delluwaat ci lekkum jën Sénégal moom ku ko tele jën rek mu mereel jën na ko nit ñi maytu ñi nga xam ne dañoo amee cité gerte kemb gi maytul gerte kemb moom maytul suppame naa la ci waxal le suppame laa la wax yi nekk ci ceebu jën suppame wàññi cité bëgg ko cité moom yooyu da ngeen koo war a xam nit kuy faju da ngay bëgg dara ndaxte garab gi nga jël gëstu ko def si sa temps di ko naan ba noppi jël yooyu yëpp boole ko di ko lekk te faju mi yàggul mën nga koo muñ waaw avec modération moom dafa gën waaw wala boo ciy lekk na doon mos ndax mën nga koo muñ yomb na léegi bu ko defee danañ leen wan nañ koy defaree léegi kii mu di peex mi muy xetu dëmm gi waaw moom lañ leen di wan xaaral garab gi togg nañ ko tey jii ba noppi ndaxte dama ko doon togg moo waral nga wut kii kaasu ataaya moom nga koy nattee lan moo waral kaasu ataaya dama lay wax ni garab gii tey mën nga koo jox ko am 2 at mais boobaa ñaar yi ñu leen njëkk a wan du ci bokk ñaar yi du bokk lii kase boobaa lay doon muy yetu dëmm gi waaw muy yetu dëmm gi muy peex bi moom ngay jël muy tëllax laay mi moom laa togg nii ba noppi léegi boo ko toggee nii ba noppi tey bu nekkee ku am 2 at moo amee cité da ngay jël kii kaasu ataaya yi nga natt digg nga jox ko bu yeewoo bu demee bay tëdd nga nattaat digg nga jox ko incha allah suñu borom dana def ci xéewal ba cité boobu ba ko léegi nag ñu dugg sa ña nga xam ni weesu nañ juróom-ñaari at waaw comme paj la dañuy dugg ci at mu nekk ña nga xam ni weesu nañ juróom-ñaari at waaw jëm ci waxambaane boobaa da ngay wut kii kama leen wax nii waaw mu di wëtteen gi moom ngay jël nga wàññi ko ba am ci lu doy nii nga def si saafara sa nga togg ba pare doo ko jël boolee ko togg ko da ngay togg peex tëllax laay mii waaw mu di peex mi mooy yetu dëmm gi na nga koy togg ba noppi boo ko toggee nga doon di ci def wëtteen gi nga doon di jël nag senjën gi senjën doo jël ñaar te dafa wex benn ngay jël bàyyi leen senjën di ci xoj lu bari nga def kii nag bu ndab li dari exemple am na ñoo xam ne butéel lañ koy nattee buñ ko kiiwee ba noppi am ñoo xam ne tey butéel boo ci defee garab ba ko di jolu ndax gémmiñ dafa amee microbe waaw silwiise wut butéel boo ko ci defee ba noppi bul ko di jolu li gën boo ko defee si butéel mooy ngay jël kaas di ko ci nattee ndaxte garab mënoo koo nattee si leneen lu dul kaas bu nekkee nag ña nga xam ne am nañ juróom-ñaari at bu ñu yeewoo juróom-ñaari at ba jëm fukki at ak ñeent mu di 14 ans waaw bu ñu yeewoo da nga leen di nattal kaas bi ba mu fees ñu naan ci bu ñu demee bay tëdd nga nattalaat leen ko ba mu fees ñu naan ci ña nga xam ne am na weesu nañ juróom-ñaari at ci xay mi nag ñëwaguma ci moo nekk nii muy xay mi ñëwaguma ci waaw
waaw ñii am na fu ndoxum siti yi de toll la ñuy àgg. bu ko defee kii tey jii ña nga xam ni am nañ 14 ans ba jàpp ña nga xam ni weesu nañ 14 ans ba jàpp 18 25 ans waaw ña nga xam ni ña nga ca waxambaane ba waaw ba jëm ci ngóor waaw bu ko defee da ngay wut kii mu di kaas gi moom ngay jël bu yeewoo nga jox ko ci ñaar bu demee bay tëdd nga jox ko ci benn bu yeewoo ñaar bu demee bay tëdd nga jox ko ci benn. léegi bu ko defee ñoom ñi tey boo ko defaree ba noppi teg nga yow la ngay naan pare na. léegi nag ña nga xam ne nag léegi mooy borom ndoxum siti yëmmet yi nga daal di jël fa nga xam ni moom nga koy jaxasee moom kase rek yamoon na doyoon na ci fajum ndoxum siti waaye tey yoonum fañ mi yëkkatiguñu yoon gi moo ñu yëkkati. léegi ka nga xam ni dafa amee ndoxum siti ndox mu tàng na ngay wut ndox mee dem ba sedd. ka nga xam ni dafa amee ndoxum siti fam ko amee comme bu nekkee tey si loxo la ko amee da ngay jël ca loxo yi nga ko koy raxasee. bu nekkee ci bopp nga amee da ngay jël ci bopp bi nga koy raxasee. kii mooy raxas gi boo sangoo ba noppi ba xam ne raxas na ko yam koy raxasee kii lay teg ci kawam bu moo xam ci bopp la moo xam ci tànk la moo xam ci weex la moo xam fépp fu mu am ndoxum siti kii la cay bomb bu ko raxasee ba noppi dool di ci bàyyi mu wow ci bu ci wowee mu nekk ak moom heure buy tëdd moom la koy raxasee bu yeewoo ba sangu ba noppi moom la koy raxasee. traitement lay doon ndax tey médecin bi mën na faj loolu waaye bëgg na it nam lay fajee wax la yoon bi nga jaaree si noonu ndax tey loolu mooy gën a yellu ci faj ndax faj dafa doon loo xam ni kenn ku nekk dafa war a respecté cëram. xay mi day tàng tey nag vidéo bi loolu la woon mooy ñaari mbir yi lañ leen indi nañ leen ko waxee ngeen bàyyi ci xel bu baax defar ko ndaxte vidéo yi ñun dañuy def ak impro li tubaab bi naan impro dañ koy def ndaxte ñun bind mi dañ koo tàmbaleegul bind di ko jàngaat ci vidéo bi dañ ko defee noonu dañ koy defee ak carrément xam-xam bi nañ ñu ko jàngalee li ci ëpp mooy nit ki day wax ngay bind waaye ñun comme que kañu daan jàngal noonu la daan def daanuñ ñëw di bind ba noppi di ci jaaraat da daan wax ngay bind. tey loolu lañ leen indi ci ndoxum siti te di ñaan yàlla képp ku ko def rek yàlla saafaraal ko jàngoroom ndaxte siti doon na jàngoro ju metti lool. xam naa ne vidéo bi gudd na waaye jàngale moo mel noonu te ñu leen di wax ni beneen yoon ñu ngi ñëwaat ci vidéo yu am solo kon ba beneen incha allah.